asalaamualeykum ñu ngi ci sunu ñaareelu partie ci histoire bi nga xam ne moo jaar ci diggante ndaw su wow xol si ak góor gu mën a jaamu yàlla gi. ñu ngi lay ñaan yow mi em ci vidéo bi te seetaanaguloo woon première partie bi nga dem seetaan ko ba mu yegg nga doro seetaan deuxième bi ndax nga mën a comprendre histoire bi dëgg-dëgg. góor ga ñaan na yàlla dal di koy génne ci kër ga. ngir lan ngir jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy dund ak mettit yi nga xam ne mu ngi koy jànkuwanteet ci diggante moom ak soxna su wow xol si. bi mu ñaanee yàlla ba pare dal di toog nag ne lan laa war a def sax ci noonu la dal di tookee ba fajar rek mu dal di jàpp ba pare dal di gàddu nag ab sijaadam ak kaamilam ak kurus ga dal di génn kër ga. góor ga génn na kër ga mu ngay dox di dem di xuus lëndam ga te xamul sax fan la war a jublu. muy dox di dox ba yegg ca benn garab gu rëy goo xam ne mu nga ca digg àll ba. góor ga dal di toog ca ron garab ga nag commencé di fa jaamu yàlla. moom daal na mu tookee ci ron garab ga di tudd yàlla ab diir rek ci la dal di dégg ak kàddu gu foor mu nekk benn xale boo xam ne mu ngay jooy yoo xam ne jooy yu métti la. mu dal di ubbi ay bëtam dal di gestoo rek dal di yem ci benn góor goo xam ne mu nga gàddu xale ba di daw ak moom jëm ak moom hôpital ndaxte xale ba dafa feebar bu métti. góor gi yenu ko nag di daw ak moom pour bëgg koy yóbbu hôpital. ci noonu la góor gi di jaamukatab yàlla bi dal di ñëw nag jege si waa ji. ba mu yegsee si moom dal di koy laaj na ko waaw sëñ bi yow lan moo xew xale bi moom ay jooyam métti na de. waaye nag waaja moom mu nga jaaxle ànd ak yàkkamti goo xam ne nanguwuta déglu sax góor ga ndax moom yàkkamtuwul lu dul mu àgg ci hôpital ba rek ndax doomam ji feebaram dal di mën a saafaraw. waaye nag ci loolu la ko góor ga toogloo dal di jël xale bi nag teg ko ci ronam commencé di jàng ay aaya alquran di ko tëfli ca tànk ya nag. góor gaa ngay jàng ay aaya di ko tëfli ca tànki xale ba. moom daal naka la jàngee ba pare rek xale ba dal di wér ci saasa mel ni dara jotul ko woon jóg commencé di ree nag. ci noonu la waaji dal di yéemu woon nag dal di laaj góor gi na ko yow yaay kan ak looy def fii. mu ne ko man de dama ñëw fii rek pour jaamu yàlla. ci noonu la waaji dal di waxee góor gi na ko dimbale ma rek ngir yàlla nga ñëw ñi dem sama kër. buñ fa demee man dinaa la toppatoo lépp lu war ci yow dinaa ko def ci yow te foofu soo fa àggee danga mën a jaamu yàlla comme ni nga xam ne noonu nga ko bëggee. waaye nag góor ga dal di bañ waaja topp ko rek di ko saraxu ba góor ga mujj nangu. mu dal di ànd ak waaja nag dal di dem ci këram. fekk nag waa ji mu ngi yoroon benn rakku jigéen boo xam ne ku bëggoon xam-xam la lool. ndaw sa dal di togg aw ñamam nag dal di koy gàddu ba ca kanam góor ga mu dal di koy tegal nag ngir berndelee ko waaye nag ngir teralee ko itam ci ganee gi nga xam ne góor ak yàlla gi ganee na leen ko. góor ga dal di lekk ba suur nag dal di koy sant dal di koy ñaanal. waaye nag ci bis boobu ci la ndaw si dal di commencé nag di toog ci wetu góor ga. góor ga di ko jàngal diinaam di ko jàngal alquran di ko waar ba mu mujj bokk nag ci jigéen ñi nga xam ne ay jaamukate yàlla lañ yoo xam ne dañuy sellal seen ak jaamu ngir yàlla sunu borom tabaraka wa taala. ci noonu la barkeeb góor ga commencé di wàcc ca kër ga ndax waa ji nga xam ne moo fi indi góor gi ci këram ay gàtt rek la yore woon waaye nag léegi gàtt ya ngay yokku di dolleeku ba kër ga dal di fees dell ak ay gàtt yoo xam ne moo ko moom ngir barkeeb jaamukatab yàlla bi nga xam ne moo wàcc ci këram. nit ña commencé di ko ñëwal nag di bayee ko ci ay gox yu fasanti ko mu leen di fajal seeni jàngoro di leen ñaanal yàlla di leen waar di leen delloo ci sunu borom tabaraka wa taala. dem ba nga xam ne tund wa képp ku am lu lay métti rek ci góor ga ngay ñëw boo ñëwee rek mu dal di jàng ay aaya rek dal di la koy tëfli rek nga dal di wét ci saasa. dem ba waa dëkk ba yépp ormaal ko nag commencé di ko màggal teg ko foo xam ne teguñ fa benn mbindeef. ànd ak loolu yépp nag moom dafa daan toog rek di xalaat doom ji di wax naan man daal sama doom ji naka la mën a dundee ak jigéen ju wow xol ji daal man jaaxal na ma. waaye ànd ak loolu itam doom jamootam mu ngay wër pàppam guddeeg bëccëg mu ngi ca àll ba di wër fu nekk fépp fu mu xam rek dem na fa di fa wër pàppam ànd ak jaaxle goo xam ne jaaxle gu métti la. dem ba nga xam ne mënatut a concentré wu sax ci ak liggéeyam ngir ak jaaxle. waaye nag soxnaam si moom mu nga ànd ak kontaante bu jéggi dayoo commencé di sant yàlla nag
naan maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma musal ci góor gi ba dal di koy génne ci kër gi. waaye nag moom xamul ne kontaante gi mu kontaan nekkul loo xam ne dafay yàgg. ci noonu tekuñ ci lurut ab diir bu gàtt rek waxtu góob dal di jot seen tool ya ñu bayoon yépp dal di commencé yàqu nag dugub ja ñu bayoon picc ya dal di koy lekk ba amatul benn pepp doom ja dal di jaaxle nag jaaxle gu metti gàtt yoroon jur benn juratul si amatuñ benn meew dem ba gàtt yam yoroon genn wàll gi yépp dal di dee ngir ab feebar boo xam ne moo dal di wàcc ci ñoom mel ni daal àqi góor ga dafa wàcc ci seen kaw ñi dem ba seen kër bu ñu xëyee sax pour ñu am lu ñu lekk problème lay doon. ci noonu la ndaw sa dal di commencé nag di wan góor ga nag ay tànki bukki mu commencé di yooxu ca kaw jëkkër ja nag di ko xas naan ko lan moo la teree dem ca tool ya lan moo la teree dem liggéeyi yaa ngi nii gis kër gi léegi dara nekkatul fi amuñ dara luñ dundee nga nekk fii naan yaa ngi toog di xoolee mu naan ko yow da nga tayal da nga feebul commencé nag di jëflanteeg jëkkër ja jëflante boo xam ne bu ñaaw la dem ba nga xam ne buy tegal jëkkër ji lekk sax lekk ga gën a yées la koy tegal moom mu dal di jël lekk gi nga xam ne moo gën a baax dal di koy lekk moom mu dem ba nga xam ne jëkkër ja léegi daanaka léegi dundeetul dara lurut bu xëyee dal di lekk am mburum dal di naan potam ndoxam dal di sant yàlla mu dem ba kàddu yi nga xam ne ndaw sanko yi jëmale ci moom mu dal di ci xamee ne papaam kat sabab bi tax mu génn kër gi du lenn lurut ndaw si bon si mu dal di wax nag ci ak xolom ne sama papa dafa feesaloon ci kër gi ab barke ba mu fees dell ngir jaamu yàlla gim daan jaamu ci kër gi waaye nag kerek ba mu génnee kër gi ba léegi ci la kër gi dal di ñàkk ak dal waaye nag ci la warsak wi nekkoon ci kër gi yépp dal di gàddaay ci noonu la génnee kër ga nag commencé di yar ay gàtt nag di sàmmi comme ni nga xam ne moom la ko papaam daan defee ci noonu la nekk ba benn bis nag mu dal di jiital ay gàttam dal di génn nag jëm ci benn dëkk boo xam ne mu nga nekkoon ci seen pegg di fa jaay lenn ci ay gàttam ba mu yeggee nag mu dal dafa gis benn sikete béy boo xam ne dafa niroog lool siket ba nga xam ne papaam mu ngi ko yaroon ca kër ga daan ko yar ci noonu rek mu dal di gis nag benn néeg boo xam ne bu taaru la mu nga nekk ca pegg jàkka ja mu gis nit ñaa ngi fay dugg ko génn nag mu dal di laaj tefanko bi na ko waaw kan moo dëkk ca néebee kay ba tax nit ñi dafa dugg ko génn rek mu ko feedee benn wali yàlla boo xam ne ci sababam ci la ñu amoon jàngoro ci dëkk bi yépp dal di tàqalikook seeni jàngoro waaye ci la yàlla dal di wàccee dem ab barke ci dëkk bi depuis ba mu ñëwee ci dëkk bi ba léegi mu ne ko loolu de moo tax nit ñi di bàyyee ko ci gox yi fasante ko yu nekk di fa ñëw pour mu leen di fajal seeni jàngoro ñii di fi ñëw pour mu leen di ñaanal yàlla faj seeni aajo ci noonu rek waxambaane we dal di koy tontu ne ko macha allah ci de ak góor yàlla gu mag la goo xam ne man sax dama yàkkamtee gisante ak moom ndax mën naa koy gis teefan ko be dal di koy tontu na ko waaw man nga koo gis kay gannaaw bu ñu jullee tàkkusaan ndax jamono bii nag dafa tëju dafay jaamu yàlla ci noonu waxambaane wa dal di tookee ci ron garab ga nag di xaar ñu julli tàkkusaan mu dal di mën a gisante ak góor yàlla gi ci noonu la waxambaane wa dal di tookee ca ron garab ba commencé di fa xaar góor ga nag gannaaw bi ñu jullee tàkkusaan ab diir rek góor ga dal di tijji bunt ba nag dal di taxaw ca bunt ba moom daal naka la waxambaane wa dal di fippee ay bëtam dal di yem ca góor ga ndekete papaam ji nga xam ne moom la doon wër bu yàgg ba léegi moo taxaw ca buntu nee ba ci noonu la buuree rek dal di jëmale papaam papa ji dal di buur moo tam jëmale ko ba ñu dajee rek ñi dal di songante ñoom ñaar waxambaane wa di jooy jooy yoo xam ne jooy yu métti la teefan ko baa ngi taxaw di leen xool nag xool boo xam ne xool bu yéeme la waxambaane wa dal di wax papa ji nag na ko papa foo nekkoon wër naa la fu nekk fépp fu ma xam dem naa fa pour bëgg lay gis waaye mënuma lay gis looy def fii lan moo la indi fii papa ji dal di koy tontu nag na ko man mii maa ngi la namoon ba bëgg a dee bëgg lay gis mënuma lay gis mu ne ko waaye nag ñàkk pexe rek moo ma indi fii ndax dama demoon ba mënatumay jaamu yàlla ca biir kër googu moo tax ma dal di génn kër ga dal di ñëw fii góor ga dal di gestu nag teefank bi nga xam ne moo ko dalaloon dal di koy wax nag na ko kii nag sama doom la teefank ba dal di yiimu nag ndax moom mostu yaakaar ne góor ga mu nga yore ab doom mu ne ko lu tax waxu la ma woon ne da nga am doom góor ga dal di koy tontu nag na ko man kat dama nekkoon ci biir kër sama doom ji waaye nag jabaram daan na fitnaan rek daanul ma bàyyi may jaamu yàlla kem ni nga xam ne noonu laa ko bëggee
te man nag bëgguma yàq seen diggante ñoom ñaar looloo tax ma dal di gàddaay kër ga dal di ñëw fii ci lu rut ma koy xabaar benn nit ndax ma mën fee jaamu yàlla comme ni nga xam ne moom laa ko bëggee te kenn duma fitnaal. góor ga dal di jëkke doom ja nag na ko yow sama doom saa boo ma bëgg a ziyaare si rek ñëwal fii soo ñëwee danga ma fi fekk. waaye nag doom ji dal di jooy dal di koy tontu na ko déedéet yow sama papa fii duma la fi bàyyi dangay ñëw ñi ànd dem ca kër ga. man bu yàgg ba léegi maa ngi lay war fu nekk war naa la fa mënu ko gis nga kër goo xam ne nekku la fa dafa lëndam ba mel ni ab bàmmeel mënu ko kër goo xam ne itam amul papa amul yaay loolu du kër waaye loolu ak bàmmeel la. góor ga di saraxu papa ji di ko ñaan ba papa ji dal di mujj nangu pour ànd ak moom delluwaat ca kër ga. ci noonu la góor ga dal di duggee ci néeg ba rek dal di gàddu ay bagaasam nag dal di génn commencé di tàggatoo ak góor gi nga xam ne moo ko dalaloon ak séeram bu jigéen bi nga xam ne moo daan toppatoo góor ga ca kër ga. ñoom ñëpp nag ñi dal di am ak njaaxle gu métti ci tàqalikoo gi nga xam ne nar nañ koy tàqalikoo ak góor ak yàlla gi nga xam ne moo wàcce ab barke ci seen kër ba seen wërsëg dal di yaatu ba yegg foo xam ne mosuñ ko woon a yaakaar. ci noonu la góor ga dal di ànd teeg doom ji nag ñi dal di dellusiwaat ci kër gi. waaye bi ñu ñëwee ba ci buntu kër ga doom ja dal di fëgg bunt ba soxna si dal di génn nag dal di ubbi bunt bi ba mu génnee rek ay bëtam dal di yem ci góor ga mu mel ni ku paralysé nag mu dal di wax ci ab xoolam ne màggat mi dellusiwaat na ci kër gi rek pour bëgg a yàq sunu dund. waaye nag ci noonu rek la jëkkër ji dal di duggee ci biir kër ga ci lu rut mu koy nuyu. bi ñu toogee ba ngoon jot nag jëkkër ja dal di bëgg oo papa ji nag ak jabar ji pour ñu bokk toog lekk comme ni ko ab famille di defee. jabar ji na ko bàyyi ko nañ lekk ñin ñaar suñu paree man dinaa ko tubbal yóbbul ko ca néegam. waaye nag jëkkër ji na ko déedéet diir bu yàgg ngi nii moo si ñee ànd toog lekk kon nag dama bëgg ñin ñëpp ñi àndandoor toog lekk ci benn jotaay. ci noonu biñ toogee ba ngoon rek ñoom ñett ñëpp ñi dal di toog nag ci benn taabul commencé di lekk. papa ji ak doom ji ñi nga kontaan di waxtaan nag waaye ndaw sa nag moom mu nga toog xol baa ngay tàkk ngir ak mer ba mantu lekk sax benn tip. bi ñu lekkee ba pare nag góor ga dal di delluwaat ci néegam nag di fa jaamu yàlla kem ni nga xam ne moom la ko daan defee di jàng alquran ba guddi gi sori mu dal di mottalee nag la des ci guddi gi yépp ci ay naafale. ci noonu la nekk bi ñu xëyee rek doom ji dal di xëy nag dellu ca tool ya moom daal naka la doom ji dal di demee ca tool ya rek ci la ndaw ci dal di ñëw nag fekk góor ga ca néegam mu nga toog dal di xaac ci kawam nag na ko jógal nga bale kër gi da nga yaakaar ne dangay ñëw fii rek di lekk ak naan te doo liggéey dara ñun dañu yaakaaroon ne yow dee nga bu yàgg nga dal di del saat ci kër gi di ñu yokk ab dépasse ak jafe-jafe jógal laa wax nga dem bale kër gi. ci noonu la góor ga dal di jokee nag ci lu rut muy yëkkati benn kàddu di ko jëmale ca ndaw sa dal di jëlaat bale ga nag commencé di bale kër ga comme ni nga xam ne moom la ko daan defee. bi mu balee ba pare nag dal di jàll sa ndab ya nag commencé di raxas bu paree ca ndab ya mu nga ca yëree di fóot bu fóotee ba pare dora delluwaat nag ci ak jaamu yàllaam. benn bis nag mu nekk ci digg kër gi di bale ba mu yàgg rek am ku dal di fëgg bunt bi léegi ndaw sa nga xam ne mooy sërëb waa ja ko dalaloon moo ñëw di ko ziyaare si mooy ndaw sa nga xam ne moom la daan jàngal alquran waaye di ko jàngal diinaam moo ñëw si ab sëriñam tey di ko ziyaare si ba mu ñëwee rek dal di fekk góor ga mu ngi ci digg kër ga di bale mu dal di am ak mbetteel nag goo xam ne gu jéggi dayoo la mu dal di taxaw ak moom dal di koy wax na ko papa lu tax ngay teg sa bopp loo xam ne àttanoo ko lii ngay liggéey du liggéeyab góor liggéeyab jigéen la sa doom ji ana jabaram moom ba nga nekk ci kër gi fii naan yaa ngi bale. waaye nag góor ga dal di koy réeral rek dal di koy tontu na ko soxna si kat dafa feebar bopp bi mooy métti moo tax mantu liggéey ma bëggoon koy dimbale rek ci lenn ci liggéey kër gi. waaye nag ndaw si tontu bi ko góor gi tontu doyul ko ci noonu la toogee ab diir rek soxna si dal di koy romb dal di génn kër gi mu dal di xam ne nag góor gi dafay layal soxna si rek waaye soxna si dara jotul ko. ci noonu la dal di jegesee góor gi rek dal di koy laaj na ko papa wax ma dëgg rek te yàlla tax ndax sa jabari doom ji daf lay forcé di la liggéeyloo. waaye góor ga dal di koy tontu nag na ko yow sama doom man kàttan gi ma yàlla jox dama siy jaamu yàlla waaye bëgguma siy jéqi benn fitna. ndaw si na ko papa dimbale ma rek nga wax dëgg la yàlla bëgg. ci noonu la ko góor ga dal di tontee nag dal di koy wax coono yi nga xam ne ndaw sànku koy teg ak xañ gi nga koy xañ jaamu yàlla di ko tere julli di ko tere jàng alxuraan waaye di ko doxadal ci jamono bu nekk. ci noonu góor gi di waxtaaneek ndaw si rek doom ja dal di béye ko ca tool ya nag dal di dugg ci kër ga
ndekete la papa ji di nettali ndaw si yëpp doom jaa ngi koy dégg. doom ja dal di wax papa ji nag na ko papa li ma dégg yëpp est-ce que dëgg la yow sama jabar daf lay forcer di la liggéeyloo te mosoo ma koo wax lan ma waral lool. ndaw sa dal di koy wax nag na ko sa papa nag boo gisee lii yëpp waxul la ko bu yàgg ba léegi mooy dafa bañoon a jéq ak fitna rek bañoon lay teqale ak sa soxna si loolu moo taxoon ma ko doon muñ ba léegi waxul la ko. ci noonu rek la doom ja dal di engagé jabar ja dal di yooxu ci kawam na ko yow sama papa ngay liggéeyloo lan laa la waxoon keroog ba ma la indee ci kër gi waxuma la woon na la sama papa jaamu katab yàlla la bu ko déranger si ak jaamu yàlla am. dal di mer nag mer moo xam ne mer mu tar la ndaw sa commencé di weddi góor gu na ko da ngay fen waxoo benn dëgg mayul ko sax ku mu waxee. noonu la waxee ndaw si na ko bis ni gi tey kër gi moom pare nga si jeexal nga fi fase naa la may naa la sa baat génnal sama kër man kuy doxadal sama papa duma dëkk ak moom ci benn kër. ci noonu la ko fasee ndaw sa dal di gàddu nag ay bagaasam dal di génn kër ga nag di doxantu ca mbedd ya di jooy jooy yoo xam ne jooy yu métti la ànd ak réccu nag waaye nag fekk na réccu dal di paase mu mujj xam ne nag lu ñaaw lam doon def ca góor ga moo dal di këpp ci kawam. ci noonu la góor ga dal di delloo ci néegam nag di jaamu yàlla waxambaane wa dal di dem ci ndaw si nga xam ne mooy taalibeeb way juróom dal di na ko sama papa kat wax na ma ne ma ñu baax ñi nag ñoo gën ci ab àndandoor fii ci àdduna te yow nag kenn nga ci ay taalibeem gis naa matal kóllëre gi nga xam ne yaa ngi koy def sa diggante ak moom ndax nangu ngaa nekk sama soxna dal di may wéttale ci kër gi fii ñu ànd fi jaamu yàlla. ndaw sa dal di muuñ nag dal di d'accord ci noonu góor ga dal di takk sëy ba nag ci diggante doomam du góor ji ak taalibeem bu jigéen bi. waa dëkk ba dal di teewee takk ga nag ñoom ñëpp dal di si kontaan nag kontaante goo xam ne gu jéggi dayo la. ndaw sa dal di sos nag ca dëkk ba ab école boo xam ne daf koo ubbi di fa jàngal alquran xale yu ndaw yi nekkoon ca dëkk ba waaye di leen yar nag ci diina lislaam. góor ga nag moom ay bëccëgam yépp mu koy dépassé si jàng alquran guddi ga mu koy fanaanee ci ay naafale ba fajar xar. ay kàddu yu alquran dal di jolli ca kër ga nag barke dal di wàcc ca kër ga seeni gàtt ya commencé di dolleeku seeni warsat di yokku ñi sax ci jaamu yàlla nag xam ne moom rek moo wóor te moo tax yàlla bind ñi. kon histoire bi liñ ciy jàngatee bari na te bi ci njëkk mooy baax ci say ñaari way jur rawatina mu nekk nag ak góor ak yàlla ndax gis nga góor gi bañ ko dàqee ca kër ga rek ci la yàlla dal di rocc barke ba nekkoon ca kër ga yépp ñi commencé di dund nag ay jafe-jafe. waaye nag mën nañ see jàngatee itam ne ak tooñ baaxul ndax tooñkat ak lëndëm ak toroxtaange rek la lay indil. waaye nag képp koo xam ne da ngay muñ itam na nga xam ne yàgg-yàgg yàlla dana la teral dana la xettali ba nga mujj fàtte jafe-jafe ya nga daan dund yépp. waaye nag danañ si xamee itam ne def lu baax rek moo am solo fii ci kaw suuf ndax gis nga góor gi ay jaamu yàllaam moo tax yàlla dal di wàcc ci kër ga barke. waaye nag gis nga bañ ko dàqee ca kër ga rek la barke ba dal di génn ca biir kër ga. waaye nag jabar ju baax moom rek moo jaral lijjante fii ci àdduna ndax jabar ju bon du la indil lut ay fitna ak ay musiba. kon nag yàlla may ñi jabar ju baax nal amiin ci commentaire yi te bul fàttee like vidéo bi nag te partagé ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu.